Ay, yaay tay dama bëggoon ñu waxtaan. Waxal kay li nga bëgg wax ma dégg ko, waxal. Man yaa man, dama bëgg dem daal, dem liggéey. Li nga wax dégguma ko de. Waxaat ko, ma dégg ka. Yaa man dama bëgg tukki yaay boy, yaay dama bëgg dem Europe yaay pour jàppale la yaay. Yaay ñaata nit ñoo fi tukki yaay réussir. Yaay boy jàppale seen yaay, yaay man dama wara tekki yaay, jàppale la yaay. Yaay te man dama bëgg musique. Te suma demee dinaa mën a réaliser sama rêve yi ak sama rakk yi. Yaay xool fii ñu fanaan, yaay wóoru la sax ba xam dinañ tëdd ba guddi mu daanu yaay. Te man dama la bëgg jàppale. Noppin! Kan moo la wax loo? Yow lii sa xel mi kan moo ko ci def? Yow man dama soxla nga tukki. Gis nga fii ma nekk, fi laa bëgg nga nekk fi ñu bokk li ñuy nooyi maa ak yow. Nga naan may tukki rek, ma tekki rek, ma teral laa. Soo may teral, teralee ma fii. Yaay ñi ngay gis ñuy tekki fi yow, yaay man gënuñu ma yaay. Ay bu xoolee bul ma expliquer de. Nga naan ma ñi tukki gënuñu maa ak ñu tukki. Yow ñi tukki dem ci désert bi, ñii dem ci géej gi, ñii dee ñu leen di jal, ñu mel ni ay soq. Ñaata nit ñoo dee? Ñaata nit ñoo dee ci gaal yi? Seydou ñaata nit ñoo dee ci gaal gi? Yaay damay tooñ rek yaay. Yaay damay tooñ rek, xam nga man duma dem di la fi waaj, damay tooñ rek. Seydou yow amoo sa xel yow. Yow amoo xel laa la wax yow. Seydou yaay jàkkaarloog ma naa ma damay tukki. Yaay damay tooñ rek yaay yow tamit, damay tooñ yaay daa jar yu xulóo bi yëpp man damay tooñ. May tooñ rek waa yaay tamit, bu ma def nii waa yow tamit. Ma def nii waa yow tamit, yaa sama yaa, ma def nii waa yow tamit, yaa yow tamit. Yow ma yow yaa sama xarit, boo defee nii rek man nan laay def? Waa rek daanaka tuuti sax bul ñàngal yow man xam nga xàmmee ma ne nii yaay. Ma def nii waa yow, yaa sama yaay tamit.